ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibnil marid. asalaamaaleykum wa rahmatullah. daayira Touba Sweden moo lay nuyu yow mbokkum taalibe mi di la ñaanal xéewal goo liggéeyale Serigne Touba te yàlla na nga tase ngërëmam. di la fàttali ne weer wi dee na nuy laaj addiyee Cheikhul Khadim xeebun dara nag 20 couronnes 50 100 500 1000 ba 1 milliard loo ci am rek defal na ko fii ci benn ci bu la neexee nga Swiss ko numéro baa ngi noonu bu la neexee nga def ko overflow ni jëlee ko ci sa compte yóbbu ko ci compte daayira bi bu la neexee am na banque giro waaye boo ci bëggee ay leerlu mën ngaa woote ci numéro yi nga xam ne ñoo nekk suñu benn ci ñaari numéro yi ñu di la ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu defal nu jàmm defal nu tawfiix defal nu xewal gu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ndegam Sëñ Tuubaa la ñuy bëggee buñ amee bu nekkee ci jàmm la ñuy bëggee buñ amee bu weer wi dee nañuy fàttaliku li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Seexul Xadim bi jëm ci kër Sëñ Tuubaa gi jëm ci addi yi ñuy yët Sëñ Muntaxa jëm ci li ñuy màggali fii te di ko gàmmoo te di ko taxawoo li nga xamante ne mooy liggéey sëriñ bi ci daara ji kon noo ngi lay sant di la ñaanal di bëgg ci yow lool jërëjëf. wadi'atan da'ban bi sirrin wa alan lahu taqarrubi bis salati ala rasulillahi lil wafati